jërë ngeen jëf mbokk intorno di baaxoo setan Sénégal web ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal di leen ñaan ngeen di abonné wu rek rawatina ngeen di bës close notification bi ndax bépp xibaar bu ñu biral rek ngeen jot ci nu mu gën a gaawee ay fan ci ginnaaw rek ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko demoon na fee ca Cigen Jor ay jàppante yoo xam ne amoon na ci militante yu Ousmane Sonko ak yu Duduka xawoon a jàppante ba am ñoo xam ne kat amoon nañ ci ay gaañu mu amaatee ji nga xam ne mooy ci dimanche bi Ousmane Sonko demoon fi nga xam ne mooy Cigen Jor defoon fa benn meeting bi nga xamee ne ci lay ñibbis rek ci aéroport bi rek ñu commencé ay sànnante xeer ak i jàppante yu metti am ci ba benn ancien président bu jabaram am ci ay jabaru président bu Guinée Bissau ñu koy woowee Coumba Yalla moom mi nga xam ne am na ci ay gaañu bi nga xam ne sàppoog sax jël si na ko ngir rawale ko ngir xeer yooyu nga xam ne kat jot na dal ci kaw mu am ay gaañu ñu gis diggante Ousmane Sonko ak Duduka heure bu Ousmane Sonko demee Cigen Jor wala moomal fa yenn meeting rek dina am ay coow judd seen diggante dëgg yàlla ñu nekk li nga xam ne wàttaayu élection gox-goxaan ay jafe-jafe di commencé judd ci ay gox yu bari mën naa ne yenn coalition yi kat ay pëccëxoo ci seen biir ba ci biir APR dina leen ko toppandil nag ngir chaque jour rek ñu defal leen benn jàngat ci wàllum politique rawatina jamono ji ñu toll kat muy préparation élection yi ay coow ñu ngi leen di sant di leen gërëm yéen ñi nga xam ne yéen ay safoo Sénégal web di ko siiw dëgg yàlla ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jaajëfal ba beneen yoon ci yeneen xibaar incha allahu rabbi.